ngeen jot a lekk ci ñaari weer yooyu nga xam ne yokkal nañ leen ko da ngeen ko war a rembourser da ngeen koy rembourser sax nag moo war a am Pape Alé porte plainte ces petits cons là. salaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa ngi leen di leen ñaan jàmm di ko ñaan sama bopp gars yi démb damaa mënoon jot nag pour wax ci ndajeem Palema quoi ndajeem Palema Seydina Diomaye laay tudd léegi en tant que ku sell ki léegi ku sell ki laa koy woowee Seydina Diomaye ak journaliste yu yaru yu baax yooyu nit yooyu gars yi ana yéen ñi bëggoo yéen ñi doon souhaiter divorce entre président Diomaye ak Seydina Ousmane yéen ñi ci doon créer divorce di créer lu amul tey laay lim seen tuy de bi laay yéen a mën a duul may mën a nduur fay kaay yaa mën a duul Cheikh Yérim Seck Adama Fall Aliou Sow Aïssatou Diop Fall ak lan bari nañ de yéen ñi doon wax naan Seydina Ousmane digganteem ak Diomaye neexatut Diomaye nee na da ngeen di duul Diomaye nee na digganteem ak Ousmane tey la gën a neex te bu fekkee am na lu ngeen ciy xaar mais boo ngeen dem sawi da tëddi noonu leen ko waxee waaw dafa am fulla de gaayan bi dafa am fulla nee na moo yor le meilleur premier ministre de l'histoire du Sénégal te nee na nag da ciy moy bu baax pour yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ngi naan Ousmane Sonko dafa soxla si photo yu Diomaye bi da koy xool Diomaye da koy yërndu Diomaye nee na bëggul mu yërndu ko de nee na daa bëgg mu xool ko ndax nee na koo xamante ne nii damaa xeex fukki at pour mu nekk président su ma ko amee premier ministre dama ciy moy te nee na dama kaa yéene tey jii laa ko gën a yéene mu nekk président te damaa bëgg mu nekk président xanaa lii neex na kañ ngeen di tëj seen gat yi nag vous les jégiri là kañ ngeen di tëj seen baax na Diomaye ka fa réew de waa léegi dafa am lu ma jaaxal ci kii bi discours bi Diomaye nee na 9 personnes ñoo am plus de 1000 terrain la ilaha illallah juróom-ñeent nit am lu ëpp junniy terrain ca Mbourkaan lim exact bi laa jàpp mais ëpp na junniy terrain ca Mbourkaan 9 personnes ñii ñun xanaa ay dëmba ñu jiite woon ñun xanaa ay nooxóoru ñu jiite woon waaye ñi iñaan lan data iñaane nan nu barke yàlla ñii ñoo soxor leen li ko man tam man koo bañ a def te nag man seen militants yi sax am na ci ñu waxuma la ñu jox ko Sénégalais yi de mais nañ ko jox seen militants yi am na ci ñu bëree bëri ñoo xam ne amuñu kër gun dëkk ñoom ñu jël plus de 1000 et quelques terrains partagé ko entre 9 personnes ñii ñooy dëmm ñii ñoo man lu ñaaw la waaye lépp la président di nangu xaar leen rek yéen vous payez rien pour attendre xaar leen rek Sonko mooy Diomaye mooy Sonko léegi dolli naa leen ko ci nuyoo bi waa gars yi waa kaawu Macky Sall duñ ci waxtaan war nañ cee mën a wax de waa Macky Sall mi foqale na de Macky Sall caisse noire gi maanaam ñu naan ko les fonds politiques ñu voteel ko décembre lañ ko voteel plus de xaw ma ñaata milliards bari na moom bari na de caisse noire gi ay milliards yu bëree bëri la Macky Sall ñu war koo voteel xaalis ba pour un an at la ci la ko war a jëfandikoo président bi war koo jëfandikoo Diomaye nee na bi mu ñëwee dafa fekk 3 vide Macky Sall dafa lekk boole ba ñedd ko ay kii moo foqale te iñaan soxor ñu da la ñaan iñaane sa remplaçant Macky Sall dafa fomp la def xaalis ba da koo fomp France xam deen dara néew fa kii moo soxor ay Macky yaa iñaan Macky yaa soxor waaye du tee da nga dem de billahi da nga dem dégg naa ñu ne dafa war a ñëwaat Sénégal pour maye jën doomam mooy takk jabar xaw ma lan ñëwal Sénégalais yi barke alxuraanu karim bu ngeen amee fulla ak fayda aéroport ngeen koy xaar bu ñëwee ngeen ñus Macky Sall da leen a yeb Macky Sall dafa yeb Sénégal waxuma la yàq Sénégal de mais fomp suñ caisse noire gi yóbbaale waaye kii ñaanu te foqale bënn de président bi ñëw fekk fu ñaar dërëm ak yàlla dem ma ko déggee sama xol bi dafa jeex fi ma tëdd di seetaan discours bi billaahi sama xol bi dafa jeex ba léegi waxuma ci dama mer Macky Sall soxor nga bañ nga ñu yemoo ci bañ président Diomaye de dang ñoo bañ ñedd suñu caisse noire yóbbaale yaa bon wala kook ay contrat yum signé ay accord yum signé ay kii nu mu tuddati leneen li
ay nomination ay yokk salaire yëpp tiri nañ ko doome raam caisse noire gi dong lañ mënu dara ndax yóbbu nga ko waaye bis boo ñëwee ca dëkk ba di nga fa fekk sénégalais danañ la ñaan sama bopp Sonko mooy Jomaay Jomaay mooy Sonko waaw ko bañ dayee bay boo nga xaru gars yi lien yi bii gi mbaa waa affaire yi ñus ngeen koo partagé yéen ngeen ko partagé de baa ñun ñëpp seen xoon gars yi dama bëgg ñu waxtaan ci Pape Alé Niang gars yi Pape Alé démb dama ko dégg dem muy wax RTS ci cas bi nga xam ne moom la ñoom Nasib Sagna la tudd mooy kooku noonu doon jooy Pape ñaaw boobu noonu nekkoon foofu noonu mais ndekete Pape Alé il a raison Pape Alé a raison et je vous explique comment Pape Alé a raison les Sénégalais Pape Alé nee na maanaam Racine Talla bi mu demee bay waaj a dem dafa gonfler salaire yi wàllu maanaam lépp daal da koo gonfler daal signé ay contrat yóbbu ko palais mais nee na maanaam erreur bi ñu def mooy yooyu noonu maanaam dafa war a dem palais dañ ko war a signé décret bi maanaam kii dañ ko war a contre signé ak am na leneen luñ ci war a def lu ci ministre bi war a def quoi ñu doo commencé fayee ko mais nee na defuñu ko mais nee na ñoom fayeeku nañ ci mois de mai ak mois d' avril yaakaar naa nee na fayeeku nañ ko ci léegi nee na bi mu ñëwee xool ne affaire boobu du jaarul yoon maanaam li ci war a dem lépp demu ci décret bi président yaakaar naa sax signé wu ko Pape Alé nee na bi mu ñëwee mu tiri lépp il a raison Pape Alé a raison mu tiri lépp nee na moom sax mënoon naa porter plainte ndax xaalis boo xamante ne nii la RTS moo ko moom ay nit séddoo ko sans raison ndax amul raison ndaxte publier wuñ ko fenn journal officiel nee na président contresigné wu ko xaw ma ministre bi contresigné wu ko wax daal mun seen affaire yooyu dafa technique ba ëpp mu daal di tiri lépp kooku xanaa nag wax dëgg yàlla nag kooku bëgg na dëgg moom porte plainte leen de ndax xaalis bi ñu lekk yéen li ngeen lekk da ngeen ko war a génne yéen waa RTS yooyu di jooy noonu naan yokk gi xaw ma lan kërëb di meew yéen li ngeen jot a lekk ci ñaari weer yooyu nga xam ne yokkal nañ leen ko da ngeen ko war a rembourser da ngeen koy rembourser sax nag moo war a am Pape Alé porte plainte ces petits cons là allez porte plainte pour que il fait revenir notre argent oui il doit le faire Pape Alé doit faire une plainte contre ces bandits là de Racine Talla et son petit groupe de merde ñun ñi jiite woon dañoo soxor xaw ma ay nooxóor lañu xaw ma ay dëmm lañu xaw ma lu ñu doon ñoo iñaan dañoo iñaan ba iñaane réew mi contrat pétrolier yi nag tey naa dugal vidéo ba ngeen kontaan